asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi baaxoo di seetaan seen site bu mag bi di BMTV la chaîne du futur Bass Media noo ngi leen di nuyuwaat di leen dalalaat seen émission bii di listixaar nag tey ñëw seet si ki nga xamante ne si mooy Cheikh Ibrahima Sarr Diazaka borom jinne yi borom rawxaan yi nga xam ne ku nekk dégg na turam ci rajo yeeg télé yi ak fépp ci àdduna bi tey moom lañ ñëwoon seet si fii ci diwaanu Touba Mbacké fas yéene siq ak moom waxtaan ci li nga xamante ne si mooy wàllu ñaan ak wàllu faj ngir def di lu itteel jamono itteel képp koo xamante ne si di yëngu ci lu jëm ci wàllu liggéey mbaa football wala lu mu mënti doon rek da ngay ittewoo ñaan ku sa yaram neexut it da ngay ittewoo ñaan ku bëgg mbir da ngay ittewoo ñaan looloo waral fépp fuñ dégg borom xam-xam dégg fa ku am njariñ ñu indil leen ko dégtal leen ko yéen ñi nga xamante ni si yéenay suñuy internet yéen ñi suivre Bass Media TV ginnaaw loolu dañuy daal di dalal sëriñ bi wax ko mu nuyoo sëñ maam Cheikh ñoo ngi lay nuyu di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Basiir ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal bu baax di la fay nuyoo di wax bisimilah tawakkaltu ala llaahi laa hawla wa laa quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim hasbunallah wa ni'mal wakiil ñun nag Cheikh Ibrahima Sarr Diazaka ñu gën maa xam borom rawxaani junne yi fii ci Touba Mbacké la dëkk nag waaye dinaa nekk Mbour dinaa nekk Dakar dinaa tamit di yóbbante fépp ci régions yi Sénégal yi képp ku ma war a jox garab dinaa la jox garab fii ba bitim réew it dama fay yóbbante garab ñi ma xam bari na sama numéro bi yaakaar naa boog bu doon émission bu ñuy wootee la soo ko dugalee ñi may xam dana bari ñuy wat dana bari ndax ay at maa ngi ciy liggéey aw ma jot nag tey nag dañuy wax ne xam-xam ak njariñ bu dikkee faaw ñu toog waxtaane ko waaye ñi may xaar ñi ci biti dama xaar kon aw ma jot loolu nag mooy wax bi incha allah. jërëjëf Cheikh Ibrahima Sarr Diazaka borom rawxaan yeeg jinne yi ñu bëggoon a xam rek sëriñ bi lan moo waral borom rawxaan yeeg jinne yi bala ñoo dugg ci waxtaan wi. waaw loolu moom dinaa ci sa war a tontu Basiiru borom rawxaan yeeg jinne yi loolu boo ko déggee mooy man dama yor seet gu xamee ne seetu gu rawxaan la ak jinne seet gi ma yor juróom-ñaari turi rawxaan la àndal seet gi ma yor seetu ramlu la waaye juróom-ñaari turi rawxaan la àndal heure bu ma neex laa ciy seet su ma ciy seet dëgg-dëgg su ma bañul nit ki maanaam tiit dama koy rawxaane ni muy traversé ay jaan la ñuy doon juróom-ñaari rawxaan la heure bu neex laa ciy seet képp kuy seet ci réew mi maa la ko dàq xëy na kay dama amul jot di ci wax seet goo xamee ne guddi sax dama ciy seet képp ko xamee ne maanaam yaa ngi ci réew mi ak bitim réew laa wax da ngay doomi wolof nga dégg li may wax nii boo bëggee xam lu leer ci sa bopp li tàmbalee ci sa cetu kawar ba sa wewu tànk boo bëggee xam li nga dund ba nga juddoo ba fi nga toll li nga weesu li nga toll ak li ñëw ci kanam muy góor muy jigéen boo ma wooyee ma wax la ci lu leer nañ incha allah sa tur ak sa tur yaay rek nga may jox. jërëjëf sëñ maam Cheikh jërëjëf ki nga xamante ne si mooy Cheikh Ibrahima Sarr Diazaka miñ dalal tey di borom rawxaan yeeg jinne yi xam naa sëriñ bi dañuy daal di taxaw ci li nga xam ne mooy seet sëriñ bi ndax day yëngul ci seet ak ku muy seetal nan lay def ba seetal ko ndax day ñëw wala day woote wala nan ngay def ba seetal nit ki bëgg nga seetal ko. waaw dëgg la loolu moom seet moom boo yoree rab ak junne ndax nit naturellement rek wurtu mën a am xam lu xamee ne nit ki xamoo fu mu juddoo xamoo fu mu yaroo mu woo la jox la tur yaayam rek nga xam li ne ci moom loolu kon rab moo la koy wan wala jinne seet nag des koy def ñi ma jege wala ñu xam fi ma ne bu ñëwee toog ma seetal leen dañuy seet par téléphone yow boo foo mën a ne ci réew mi ak bitim réew jëlee sama numéro nga woo ma soo ma wooyee même WhatsApp lay doon wala nga woo ma appel normal soo ma wooyee jox ma sa tur ak sa tur yaay képp laa soxla ma wax la li nga weesu li nga tollool li ñëw sa kanam sa avenir dañuy seet ci njëkk maanaam problème bi njëkk mooy nit ñi ay jàmbaar lañ waaye ñu ci bari dañu am jafe-jafe yi njëkk ci ñoom mooy mbirum cat da leen sonal cat da ngay gis ku nekk jàmbaar di liggéey suba ngoon waaye wax moo ko yàqal da ngay romb nit mu ne la sa waaye nangam rek cetu na la te doo ko xam cat moo gën a garaaw loo gis moo gën a garaaw liggéey bari na ñu xam ne maanaam ci xamee ne maanaam wàllum liggéey la ba ci kër gu xamee ne pàkk la wala kër gu ndëkk ba pare te dama la bëgg a xamal benn affaire am na ñu xamee ne fi ñu toon yor nañu pàkk ay at mënuñu ko tabax xëy yor benn weccet daal di dem ko fondation ko tabax ko te fekk ne pàkk boobu mën naa am rab wala junne te duñ ko xam maanaam rab ak junne day dëkk ci pàkk bu ndëkk ba pare maanaam kër gu ndëkk pare day dëkk tamit ci kër maanaam pàkk bu ndëkkagut te loolu dafa bari sëriñ soo xam ne mënuñu koo seet
te loolu ku am rab ak junne moo la ko mën a seetal te li ma ciy jox tegtal mooy maanaam da ngay gis kër goo xam dañu fay dëkk nga gis kër gi di xuloo di xeex subaa ngoon ñuy werante subaa ngoon wala kër gi dëgër ñi fi nekk ay jàmbate mënuñoo yor dërëm wala war a tukki mënuñoo tukki loolu lépp jafe-jafe rab ak junne day ni ci kër gi te duñ ko xam loolu nag boo ci bëggee xam leer wool borom rawaxaane ak junne yi ma wax la ci leer nañ incha allah. ci noonu rek la ñuy daal di ñëwee fàttali rek nga joxe sa numéro sëriñ bi bu ko defee ñu daal di continuer ci wàllu seet gi nga xamante ni si tudd nga ko te daanee la fa say kàddu mooy ci wàllum tukki sëriñ bi joxeel sa numéro ñu lay seetaan. waaw sama numéro moom 77 la 584 11 82 77 584 11 82. joxeel bi ci des même mooy tiwo bi 76 584 11 82 boo defee 77 mu dem boo defee 76 mu dem. kon ñoo ko déggandoo noonu muy 77 584 11 82 wala 76 584 11 82 mooy numéro yooyu affiché ci écran bi kon ku bëgg sëriñ bi seetal la rek boo ci wootee incha allah dana la seetal waaye sëriñ bi mu mel ne dañoo bari ay étudiants yu jàng lool bu ami kayit war a dem Europe ak ay liggéeykat yoo xam ne dañoo jàmbaare lool bëgg a tukki waaye saa buñ demee rek duñ am liñ bëgg loolu lan moo ñu ci mën a dimbali. waaw loolu nag li ko waral mooy ñaan moom ku amul bëtin daanaka mën ngaa tooy ku amul xam-xam bu leer secret bu leer mën ngaa toogee maanaam ñi dem étudiant wala ñi bëgg a tukki ñu ci bari li ma la wax sànq rek mooy seeni mbir nit ñi bu ñuy lijjanteeti dara nañuy noppi ba am ko moo gën waaye toog di wax li ngay bëgg a def suba ngoon boo koy wax gi nga wax day dëgëral mbir yi cat rek moo leen jàpp examen yi jàll wala baccalauréat yi jàll ñi bari na ñoo xam ne ñu réussir ginnaaw yàlla maa tax ñu réussir ndax maa leen defal ñu am maanaam képp koo xam ne nag étudiant wala nga bëgg a tukki maanaam nga ne ci réew mii bëgg a tukki ngay lijjanti kayit suba ngoon mu dëgër nga déposé ñu naan la suba ngoon di la renvoyé loolu sa yaram day taq wala nga am sarax bu mu waral laaj te xamoo ko dégg nga wala maanaam tukki ba nga maanaam dëkk ba nga war a dem sax maanaam baaxul ci yow maanaam juboo ko te xamuloo loolu lépp nag seet bi moo koy génne képp koo xam da ngaa bëgg a tukki maanaam nga bëgg a tukki sa papa nekk fa wala sa nijaay wala ku mën a muy góor muy jigéen am na jigéen ñoo xam ne tamit seeni maanaam borom kër dañ fay ne war leen a indi ñu tukki ba pare waa kër gi ñu nekkal di leen xeex dégg nga yëg tukki bi waaju tukki bi ñu di leen xeex ba téye leen ba duñ dem te loolu dañ leen di dort par na tamit góor ñoo xam ne dañuy ne ci kër seen yaay nekk ay wujju maanaam nga am yoonu tukki dégg nga wala ngay lijjanti nekk jàmbaar ba pare maanaam sa wujju yaay dort la wala mu def la liggéey boo xam ne doo mën a dem fenn ndax day bañ nga raw doomam yooyu moom seet moom boo ko déggee rek seet la lim maanaam liñ ci war a def lépp moom maanaam képp ko xamee ne rek sa mbir dëgg na ak lu mën a doon muy kër muy place muy sa wàllum yaram muy liggéey lu mën a wala ngay tukki wala jigéen gu bëgg am borom kër koo waxal suba ngoon mu lànk wala ku ñëw bala nga am yaakaar mu koo dox gisa wala góor goo xam ne yaa ngi wut soxna suba ngoon foo dem ñu dàq la wala koo jëf leen teel ba nga yaakaar ne maanaam kooku maanaam takk rek a ci des mu bàyyi lu mën a doon dañ koy seet bi daal mooy mu ngi mel na nga dem hôpital bee rek ne damaa feebar médecin bi da lay consulter wax la jàngoro bii mooy si jàngoro seet bi ci kaw gàttal loolu moo koy def yow loo ju mën a loola daal yow woo ma jox ma sa turu yaay rab ak junne rawaxaane junne ñoo lay wax li na ci yow incha allah ma wax la ko. jërëjëf macha allah kon gars yi ñoo ko déggandoo noonu Cheikh Ibrahima Sarr Diazakara borom rawaxaane ak jinne yi waaye sëriñ bi dañuy daal di dem ci li nga xamante ne si mooy wàllum ñaan ndax bari waa na sëriñ su mën a seet lool balay jommal sax ci seet waaye dañuy tële lool ci wàllu ñaan ñu am yaakaar ne sëriñ bi bokkul ci ñooñu ndax sëriñ bi day yëngu ci wàllu ñaan. waaw ci lu leer ñaan lañ gën a man sax xam nga seet bi soo gisee ñu di ko def faaw nit ki li ma la wax boo demee hôpital dañuy consulter xam sa jàngoro faaw ma seetal la mais ñaan laa gën a man sax ci seet bi nag raw ak junne ñoo koy def man defuma ko rab bi rawaxam ne junne yi laay laaj ñu wax ma li na ci wax la ko mu jeex ñu jëm daal di jëm ci wàllum ñaan bi nag maanaam ki nga xamee ne li ma la wax sànq day bëgg a tukki te bëgg ci ay ñaan ki nga xam daa yor place bi dëgër nga bëgg ciy ñaan wala nga yor kër bëgg koo tabax wala nga bëgg koo sanc bëgg ci ay ñaan wala ko bëgg am borom kër maanaam bëgg ciy ñaan wala nga divorcé bëgg a delluwaat sa borom kër bëgg ciy ñaan wala wàllum li nga xamee ne maanaam mooy bépp jafe-jafe boo xam dafa tëj sa wërsëg te xamoo lu ko waral rek maanaam dañ ciy ñaan incha allah muy góor muy jigéen dañ ciy ñaan ci lu gaaw une semaine sama garab yëpp une semaine la mooy traitement bi une semaine nga faju 3 jours boo ko jëlee garab da ngay daal di faju incha allah sa aajo faju jërëjëf sëriñ bi kon ñoo ko déggandoo noonu da ngeen di gaaw woote rek ci numéro yooyu ci affiche ci écran bi muy 77 584 11 82
wala nga def 76 584 11 82 di nga jokkoo ak Cheikh Ibrahima Sarr borom jinne yi borom rawxaan yi. waaye sëriñ bi ci ñaan ba tey ndax ñaan ku ko wax rek léeg-léeg mu laalee ak li nga xam ne moo di faj ndax sëriñ bi tamit bu seetalee nit ba gis ci moom jàngoro ndax pare na pour faj ko ci wàllu rab ci wàllu xàmb ci wàllu jinne ndax sëriñ bi pare na pour jànkanteeg yooyu noonu ndax man bare waa na sëriñ su ma gisoon ñu duggoon ci yaakaaroon ne wutukaayu xaalis la waaye daw nañ génn ñii seeni mbokk sonnaat nañ ginnaaw gi biñ ko yéenee ndax jànkoonteel ak nañ ci ay problème yoo xam ne tubaarkàlla rek kenn mësu koo gis fenn ndax sëriñ bi pare na pour jànkoonteeg bépp xeetu ñaan bu ñëw rek. waaw ci lu leer juróom-ñetti at def naa ko ci yaakaar naa mu ci amu doon lu leer wala dëgëruma ci kon ba léegi comme li nga wax noonu daw naa génn wala comme gars yi man li ma yor nii nonol maam la leen li gëstu la leen li jàngal leen li nono la ñi xam sama cosaan laa wax de xam na ne yor naa mbir yi dégg nga loolu moom ragaluma ci rab ak junne ragaluma ci mbirum ñaan mi nga wax nii lu commencé ci maanaam nit ki xamee ne dafa feebar nga dem hôpital ñu def la rajo analyse gisoo dara moo xam sa yaram dafa feebar wala sa yaram day ruux wala xamoo lu ci dox wala mel ay sànq lañ di ci dox wala kër gi nga nekk ngay xol bi day tàng suba ngoon di xat ngay énervé wu boo génnee dem ci bitig bi ñëw sax da ngay sentir ne diggante ba nga dem bitig ba ñëw yaa ngi feex sa xol la nga feex boo duggee ci kër gi mel ne da ngaa duggaat ci beneen adduna te fekk ay def-def da koy def rab tamit day nekk ci yow nekk ci kër ga day dox sa diggante góor a jigéen ba suba ngoon ñuy féewaloo duñ am jàmm bu kenn ki tukkee maanaam bu góor gi voyagé jigéen ga nam ko waaye bu góor gi ñëwaatee même pas ñaari fan maanaam ñu commencé mel na yow góor gi dalaa soow wala jigéen gi dalaa soow loolu rab moo koy def loolu dama la wax nii dama ci am expérience loolu ma waral tamit mbirum ñàkk am doom ci lay ñëw bépp jigéen boo xamee ne yàlla bind na la yaa ngi def sa bakkan di dund xamal ne war nga am doom maanaam amul ku mënta am doom loolu amut hôpital boo ko waxee waxuñu dëgg sëriñ bu ne wax nit mënta am doom waxul dëgg koo gis muy dox mën naa am doom maanaam da ngaa dëjee wut ak kay sekkar déggee waaye ñàkk am doom moom rab képp moo koy def képp du la neen du benn jàngoro bu fekkee ne da ngaa ñàkk am doom fu mën a doom moo xam yàgg na ci yow fukki at ak ñaari fukki at ak nangam ñaari fukki at nga sëy amoo doom yow woo ma nga xool une semaine ci kàttanu yàlla bu fekkee sa borom kër a ngi fi une semaine 15 jours gën ngaa bari bu soobee yàlla maanaam yow da nga gis loo xam ne dafa taxaw ci yow ba léegi tamit loolu moo tax ci wàllum ñaan bi ba léegi dañu am na xam ne dañoo yor feebaru rab day sadd nit jàpp ko bu ko jàppee bu la rombee bu la kooku rombee suba da nga naan est-ce que kii laa romboon dem fekk rab la bu subaa bu ko bàyyee waaje xëy dem liggéeyuwaat rab day feebar nit ba tëral ko rab dañ koy faj ci bépp façon dañ koy faj boo ñëwee bu la rab dalaa dal bu mën a doon boo ñëwee ñu faj ko incha allah danañ ko faj ci lu leer faj ko nga wér léegi bu paree nag dana la jox ndomba gu xamee ne incha allah lii di rab ak jinne ak saytaane moom kaaraange gu leer la moom da nga ciy mucc moom dégg nga loolu moom dañ koy faj ci lu leer képp koo rab dal wala nga ñàkk am doom te maanaam ci ñàkk am doom gi ci lay ñëw ñàkk am doom gi ba léegi dama laa bëgg a xam ne bari na jigéen ñoo xamee ne dañoo sëy ay waaw ñenn ñi am benn doom bi ñu amee benn doom léegi toog nañ lu yàgg amaatuñ doom léegi ñu tëju lu mat juróomi at juróom-ñaari at fukki at dégg nga loolu rab moo koy def rab moo koy def nit dana sëy maanaam amagul benn doom lu mat juróomi at fukki at amul doom bu mu découragé wu waaw loolu rab da koy def maanaam jigéen tamit dana am doom boo doom ci commencé dëgër mu xëy faatu rab day delloo doom yooyu yëpp nag boo ñëwee ñu xool ko ci lañ la koy xamal dana la waxal loo xamee ne yow mi da nga naan lii est-ce que kii junne la man mi la est-ce que junne la wala nit la te fekkee ne affaire bi moo leer rek yooyu dañ koy faj képp ku ñàkk am doom moo xam da nga am doom mu dellu moo xam mosoo am doom moo xam da nga am benn doom mu gëjoo am doom wala ngay am ballonnement maanaam sa biir di diis ganna yaa ngay déglu ngay dem ba santi dara ba si yàgg dootoo yëg dara loolu rab bi mooy koy peeral jërëjëf waaw mooy peeral doom loolu jërëjëf ñoo ko déggandoo noonu comme ni ko sëriñ bi waxee rek ci wàllum rab ba tey mu mel ni bari na koo xam ne da lay romb léegi bég mu rombaat la mel ni ku sëngeem wala xol bi naqari lool wala foo ko jegee rek loolu ñu naan mu éclaté sa kaw muy tàkk sa kaw loolu rab a koy def képp kum dar rek na nga jokkoo ak Cheikh Ibrahima Sarr borom jinne yi ak borom rawxaan yi bu ko defee mu dimbale la ci numéro mu ngi noonu affiché ci suuf écran bi waaye sëriñ bi wax nga ma ci wàllu faj gi nga xamante ni si da ngeen koy faj muy wàllu rab ak tële ak li nga xamante ne si mooy wàllu am doom waaye su ma bëggoon a xam ndax sëriñ bi day faj ci jàngoro yi nga xam ne bari na lool jamono ji
muy lu mel ni diabète tension nga xam ne yooyu dañ ko bëgg a féetale kër docteur kese ndax sëriñ bi day yëngu ci wàllum faj ndax dégg nañ ci cas yu baree bari yoo xam ne dimbali nga leen ci sëriñ bi ñëwal ma ci loolu. waaw lu mel ne diabète ak tension dañ koy faj incha allah am nañ ci garab yu wértu wóor maanaam comme ni nga wax tension am nañ ci garab yoo xam ne boo ko dee naan. bu la neexee bu dee da nga am garab tension hôpital bu la neexee bàyyi ko garab yi ñu ci yor nañ boo ko dee naan dafa am day faj tension da koy wàcce même wàcce day wàcce suukar. dégg nga ku xamee ne da nga am diabète bañ tere la yenn façon yi garab gi ñu yor boo ko jëlee maanaam bu la neexee boo amee garab hôpital yi bàyyi ko bu fekkee ne da nga am suukar da koy wàccee carrément ba dootu ragalati benn suukar. yaa ngi déglu loolu tamit mooy maanaam xeetu diabète bi diabète maanaam garab yi ñu ci yor da koy traité ba nga xamee ne maam dootu la yàqal dara garab yi maanaam lépp lu ñuy faj mi ci réew mi dégg nga nit ñi ñoo sàggan rek gëm garabi tubaab bi à 100% mais plante yii nga xam ne xob ak xas dong lañ koy defaree dégg nga moo ëpp doole te moo gën a gaaw ñun ci loolu la ñuy faj képp koo xamee ne maanaam bépp jàngoro la te xamoo jàngoro bi lu mën a doon buñ ko seetee bu dee wàllum ñaan la danañ ci dimbale ci wàllum ñaan bu dee wàllum garab goo war a jël pour mu dañ ci yow danañ la ci dimbale buñ la ko joxe incha allah même pas une semaine da nga gis na garab gi moom faj naa la incha allah. jërëjëf macha allah sëriñ bi leer na naññ mu mel ni sëriñ bi dafa am loo xam ne saa su may jàkkaarloog kilifa rek bu yëngu ci ñaan dama ko koy laaj mooy jàngoro ji nga xam ne moo gën a sonal góor ñi tas na sëy yu baree bari tax na kër yu bari neexatut ñam daan neexee muy li nga xam ne lañ koy wax télé waaye muy gaaw a yegg sa bopp maanaam gaaw a àgg ndax télé moom jàpp naa ne ku ko def rek baaxul yàlla nañ ci yàlla musal ndax sëriñ bi lay faj télé ak gan xeetu télé lay faj ndax am na garab gu yokk kàttan comme ni koy faral di déggee ci yenn sëriñ si. waaw télé moom ñaar da koy waral mbirum rab bi ma la waxoon sànq da koy def ndax li lay jàpp ba nga xamee ne yow maanaam boo nekk sa soxna doo am envie waxtaan ak moom doo am envie maanaam gaaw a sentir sa bopp pour àgg ci moom loolu rab da koy def dégg nga rab dana jàpp nit dégg nga téye ko carrément ndax it dafa bari ñu xamee ne maanaam faj naa leen te jamono yi ma leen di faj muy góor gi bi mu nekk célibataire dara jotu ko woon waaye bi mu nee càpp pour bëgg soxna rek la am yu ko commencé dikkal kon moom daa am faru rab woo ko fiire dégg nga même kon kooku dafa war a faju faru rab dégg nga même soxna tamit jigéen maanaam da nga gis soxna maanaam ko xamee ne maanaam célibataire bu jigéen la dégg nga célibataire bu jigéen boo xamee ne maanaam bi muy dem ñàkk am borom kër dara jotu ko bi mu ne càpp ak ngoro mu gis na mi ngi commencé di feebar dégg nga léegi nag bi mu feebar nga gis na maanaam bi mu feebar kon loolu maanaam mu daal di am lu ko manifesté du leen koy dugg loolu rab la wala jinne yooyu dañ ko war a faj moo waral maanaam doo am envie ak sa biir soxna si sa kaw soxna léegi nag loolu moo indi télé kon télé gi rab da koy def waaye ñàkk kattan da koy def naturellement mooy maanaam lu bari xeeti lekk yi rek moo ko waral maanaam néew doole ci kattanu sëy garab yi ñu ci am ni mu efficacité sax ëpp na waar te maanaam saa soo ko jëlee guddi gi nga ko jël da nga koy gis léegi ba pare maanaam da lay fajal yeneen jàngoro yëmul sax ci maanaam kattanu sëy rek bu fekkoon ne maanaam sa li nga yor maanaam dafa lax carrément boo ko jëlee guddi googu da ngay am lu am doole nga am te ni nga ko boo ko jëlee incha allah soxna si maanaam day kontaan te da lay fajal lu mel ne ndoxum siti hémorroïde ak ay ballonnement yu baree bari dañ ko tee tere wax juróom-ñaari jàngoro garab boobu moom lay faj néew kattan moo gën a tuuti ci li muy faj bu fekkee ne naturellement maanaam rab loolu la maanaam boo jëlee garab gi moom da nga koy gis normal li nga soxla da nga koy am. jërëjëf bu fekkee ne rab la nag moom dañ koy faj rab ba pare jox la garab gi incha allah. ci loolu laa bëggoon a dem muy li nga xamante ne si dañuy def jël garab léegi gis ko léegi te ñuy wax ne dalaa abal mbaa yow say garab duñ nangu. non man li ma yor nii man dama am cosaan yaa ngi déglu sama cosaan dama lay tënk rek man damaa bokk ci caareen gi bokk ci looyeen gi bokk ci cekkeen yi cekkeen ak looyeen nag moo tax ma di wax maanaam caareen gi moom badin bi foofu la ne ñëpp xam nañ tamit ñëpp xam leen leen tamit ci wàllum xam-xam dëgg la dégg nga waaye looyeen gi dama cee laal looyeen googu nag boo gisee jinne yi ma yor nii ci xeeti looyeen gi laa ko jële même rawxaan yi ma la ci xeeti cekkeen gi laa ko jële looloo wax moo tax man samay mbir nekkul luy dem di ñëw de avant ma di ci ba may nekk tout tànk sax
di nga xam ne booba yàlla xéeraguma ci woon maa ngi woon ci njàng daara ak yooyu daanaa gis yoo xamee ne ci bi daara ja bi mu ñëwee ba agsi maanaam jamono bii laay fàttali ko loolu laa xam ne loolu kon tegtal la woon ndax junne sax gis naa ko ci biir daara ji xaaju guddi dégg nga muy football ay satala di ko dóor ci jàkka ji te defu la dara déedéet te booba maa ngi ci daara ji jàng te bi ma xëyee wax ko gone yi ku ne dana ma maanaam ñoom ñëpp dana ma kenn jugul ci guddi gi te man gis naa ko muy football satala yi yooyu yëpp ay tegtal la yu ñu lay jox xëy na boo waree ñëw maanaam dafa agsi wut woon loolu tax moo tax Rawxaane Junne moom maanaam yaay borom daal waaw maay borom de leer na kon Cheikh Ibrahima Sarr jazaaka la borom Rawxaane yeeg jinne yi wax nañu ci li nga xamante ne si mooy wàllum seet gu leer ku nekk bi ñu fi toogee léegi wax dëgg yàlla téléphone baa ngi sonné rek ku nekk di wootee fu ne waaye ba tey wax nañu ci li nga xam ne moom lay yëngu muy ci wàllum ñaan gi nag yaatu na waaye sëriñ ñu dama bëgg looy baaxe téléspectateurs yi ndax sëriñ si fi mu ne nii dañuy joxe secret de sëñ bi ban xeetu tegtal ngay jox téléspectateurs yi waaw léegi loolu ci laa bëgg a ñëw ak yow man ma jot boobu dégg nga maa ngi koy gis nag léegi waaye dama la bëgg a xamal ne sëriñ si joxewuñ secret bu maanaam bu mat waaw nit ñi buñ ci sonn déet waaye sëñ bi de lu leer laa lax de man doxuma ciy caaxaan te man dama am ay kilifa te it ci famille bu ñëpp xam laa bokk du ma la wax lu leerut dégg nga sëriñ si joxewuñ tegtal bu leer maanaam joxewuñ secret bu dëgër yaa ngi déglu lépp luñ la jox bu ne laa defal nii am na lu ca des déet waay jërul nit ñi di ci sonn lu leer laa lay wax ndax ku am secret wala bokk yoroo secret bu baax ku yor secret bu baax mu leer na boo ko defalee nit léegi mu gis ajom faju doo ko joxee ci àll bi lu leer laa way loolu laa lay wax léegi man nag bari na ay njariñ yu xamee ne yor naa ko war ko jox nit ñi loolu moom du jafe-jafe su ma ci amee jot dinaa koy def te bu soobee yàlla tamit ko xamee ne maanaam yaa ngi suivre la nga xamee ne mooy samay compte maanaam da nga ko ci gis waaye nag boobaa dinaa jox ne la boo defee lii boo defee lii waaye nag dama laa bëgg a xam ne gars yi nii ñuy def nii dañuy sonn rek joxewu lu leer maanaam bu doon ñetti xaaja ñaari la nga jox téye benn bi jërëjëf kon ñoo ko déggandoo sëriñ bi mbokk internet yi tey leen bu baax a baax ci secret yi ngeen xam ne da ngeen koy jot bari waa na yoo xam ne yéen a ngi koy def da ngeen ciy sonn lool yàq seeni nelaw ak seen alal fekk ne yéen a ngi liggéeyal borom ka leen ko jox lu ngeen ci mën di am ci comptam lañ koy versé teeylu leen bu baax a baax te seeti borom xam-xam yi ku mel ne Cheikh Ibrahima Sarr borom jasaaka mi nga xam ne dafa yor jinne yor ay rawxaan waaye tamit yor baatin bi nga xamante ne si fi mu bokk wax na leen ko sëriñ bi ci laaj yi ba tey ki bëgg a tukki war a dem ci dëkk nan la war a def pour am visa bala moo jublu ci démarche yi ok nan la war a def waaw loolu la wax bi nag ndax bari na nit ñuy dox di liggéey nekk jàmbaar te fekk na maanaam seenu sarax xawuñu ko te nit man su ma la seetalee sarax rek dama ci lijjanti situation nit ki sarax képp su ma la seetalee naa la defar sarax sàngam da sarax sàngam boo ko defee yow da ngay gis ne say mbir mi ngi tàgganti ko au lieu que nag ma jox la ñaan moom efficacité la moom boo koy jël bu dee sa yaram dafa taq bu dee da nga am lu lay gàllankoor sa yaram boo koy jël di faju moom bu fekkee dafa téye sa wàllum liggéey noonu te gis nga loolu maanaam wàllum tukki boobu nga wax noonu maanaam dafa bari ñoo xam ne dañuy dem war a déposer kayit bi ñu war a déposer dafa war a am sarax bu ñu war a def te xamuñu ko loolu moo tax nga dem déposer kayit lu ma 3 mois 6 mois du génn wala ñu xëy sax ne la mayuñu la loolu boo ci bëggee am lu leer bala ngaa déposer kayit wala nga am kayit yoo xam mi ngi ne en cours yow woo ma nga xool bu ma la seetalee dinaa la wax maanaam dinaa la wax sarax bi nga war a génnee soo ko génnee bu soobee balaa yàgg dana la woo ne la maanaam kay jël sa kayit bu fekkee da ngaa war a déposer tamit ñëwal ma seetal la ba pare su ma la seetalee bu fekkee ne ay garab maanaam ay ñaan yu dindi sa jafe-jafe yaram dafa war a am ba pare dinaa la seetal maanaam dinaa la wax jox ñaan yi nga war a xam moo dindi sa yaram boobaa dafa am sarax bu ñu war a def te gis nga kaa wax secret gis nga mbirum kayit secret bi ci ëpp doole benn secret képp la te man rek maa ko xam secret boo xam soo ko defee sarax boo xam soo ko defee ci benn mala dong la nag ma junj la sarax boo xam boo ko defee ci mala wóor na yàlla boo demee balaa mat 3 mois sa kayit génn te man loolu li ma ci liggéeyal bari na sëñ bi loolu du jafe-jafe maanaam nit koo gis muy dox dafa am maanaam ni ñu ko bidéowam dafa am ni ñu ko mooñee loolu nag seet ku leer te wóor moo koy génnee ak bépp domaine nit ki rek faaw nga xam sa tur parce que sa tur képp rek sa tur rek maanaam dafa am lu mooñaane lu baree bari ni ñu lay wooyee te loolu borom seet gu leer moo koy génnee mooy xam yow mi sa tur bi léegi lii la jàpp boobaa ñoo ne la defar sarax bi ak bii boo ko defee maanaam foo bëgg a dem ci àdduna bi soobee yàlla boo déposé kay da nga ci am incha allah. sëriñ bi jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu nga ma tontu waaye bëggoon naa xam rek ndax amoo loolu bu doon xaar ñu laaj la ko te jotuñ la koo laaj
te nga bëggoon koo leeral ci sa bopp leeral ko mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan fii ci Bass Media TV. waaw loolu moom liñ ci war a wax bari na xëy na dañ ci wax li nga xam moo ne ci suñu xel rek waaye li ma la mën a tënkal ci lu gàtt mooy seet moom ci réew mi maa ko fi dàq dégg nga seet bi meer juróom-ñaari turi raw xaan la àndal dégg nga loolu moom wax nañ ko du ma ci dikkaat bu ma la seetalee foo mën a ne ci àdduna bi dégg nga jox ma sa turu yaay képp ma seetal la wax la ne ci yow su aaj yooyu ñaan fii ba bitim réew région Sénégal yi nag wax naa la fi may ne muy Touba lay ne Mbour Thiès Mbour Dakar Touba Mbour Dakar lay ne képp ku xamee ne jege nga Dakar li ko wër biir Dakar wala Dakar li ko wër fekk ma Dakar ku nekk Mbour fekk ma Mbour ku nekk wetu Mbour fekk ma Mbour ku nekk Touba fekk ma Touba mais yeneen régions yi fu mën a doon woo ma dinaa defar sa garab bu soob yàlla maanaam yóbbante ko ba mu tege ci sa loxo loolu moom bu ci am benn sikki sàkka loolu tamit même bitim réew it képp ko xam ma nga fa te nga ma war laa jox garab it maanaam loolu moom bu ci am sikki sàkka boo ma joxee maanaam lu ñuy wax GP waaw bu soob yàlla dana tege say loxo loolu moom ay juróom-ñett at maa ngi liggéey ci yëf yi loolu moom bu ci kenn am xel ñaan maanaam jege maak sore maa ci am foo mën a ne boo amee maanaam accès ci man jor boo woo ma téléphone te sama téléphone bii man maa ko yor kenn du ko yor directement nga may woo ma wax ak yow lu ma seq yow bu soobee yàlla tamit ci lu leer lañ koy teg ndax man damay doomi kilifa bokk foofu xamee ñëpp xam na ne du ma wax lu xamee du noonu loolu xalaatuma ko loolu moom sëriñ bi xam nañ ci dara wax dëgg yàlla tey leer nañu waaye ci noonu rek ñu fàttaliwaat numéro téléphone bi ñiy seetaan muy 77 584 11 82 wala 76 584 11 82 Cheikh Ibrahima Sarr Diazaka borom jinne yi lañ dalaloon tey jii ci émission bii di listixaar waaye sëriñ bi question bi ma la bëgg a laaj mooy ndax man dama fay gis sunguf gis naa fi tamit li nga xamante ne mooy am mbind gis naa fi tamit ay pertaaw gis naa fi tamit ay ndomba sëriñ bi daal boo ma bëggoon baaxe ci xeet yooyu noonu ndomba yi lan moo ko tax a jug sunguf si tamit bëgg naa xam lan moo ko tax a jug dëgg-dëgg. waaw loolu moom wax ci dana naa sawar sunguf yi ngay gis nii du yaa ko gisal sa bopp sunguf yi ci bari yi may liggéeyee rawaxaana ñoo ma ko jox. rawaxaani waaw ñoo naa ma damay tëdd guddi ñu jox ma tegtal na ma sunguf sangam nga war a jënd nit dana ñëw ci ma war koo faj de ma jël turam tur yaam war koo li sa xaaral ma tëdd guddi rawaxaan bi ne ma kii maanaam nangam moo ko dal te maanaam sunguf sangam moo koy faj sunguf yi ma yor yu ci bëri rawaxaan ñoo ma koy jox. est-ce que dégg nga loolu moom ci lu leer la beneen bi mooy maanaam kaaraange gi nga wax ni maanaam ndomba yi day am ndomba wërsëg ndomba bayra la ndomba kaaraange la ba ci ndomba ku bëgg a tukki laal de nga xam ne maanaam yaa ngi lijjanti kay bu la neexee ndomba bi ma yor bi ma lay defar boo jaaree aéroport bi boo yore kër jàmbur kenn du la téye leer laa lay wax xam nga mes li ñuy wax mes maa la ko wax boo yore kër jàmbur bu la neexee jaar nga dem bëgg naa mes damaa jëlale nag maanaam ngay jaar ci yoonu suuf bi boo mën a dem dañ lay lu xoolisee kii dañ lay bàyyi wala sax bu fekkee ne maanaam oto bi nga ne daa bëri nit yow ñi ñuy contrôler moom doo ci bokk yaa ngi dégg loolu moom ci lu leer la moo tax tamit ci wàllum ñi nga xamee ne maanaam dañu am coow yoon maanaam seq ak yoon lu bari lu mel ne ay police ak gendarmerie ba ci tribunal suba ngoon wala kuñ tëj kaso sax yaa ngi dégg ku réeg ba ci biir kaso ba li ma lay jox ne ci saafara laa la koy jox maanaam ni nga togg ga ñuy togg ci kër ga waaw xam nga gars yi léeg-léeg boo demee tribunal gars yi dañuy jeex bagage yi di xool ba xam ay téeréen ci li ma lay jox saafara la boo xam ne dañ koy toggee gar ak kii bi añ bi loolu kenn mënu ci daal bu ko lekkee du fa def maanaam du fa def une semaine te génnut même loolu moo dal ki nga xam ne maanaam day am coow yoon lu baree bari yaa ngi dégg boo ñëwee même buñ la tooñee ak boo tooñee lu mu mën a doon boo ñëwee kaaraange gu leer lu wóor boo nemee dañ lay renvoyer rek ba xëy dossier bi niil wax ma maa ko garanti. Cheikh Ibrahima Sarr borom Diazaka borom jinneeg raw xaani loolu moom moo ko garanti kon gaaw leen ngeen jokkoo ak moom waaye sëriñ bi bàyyeegu ma la de. waaw ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a signé pour nooy def ak ñoom jour yi nan ngay def ak ñoom. jour yi te man lool nekk fii. bëgg a signé pro nan ngay def ak ñoom ak loo yor pour ñoom. waaw loolu moom dinañ ci sawar ndax comme li ma la wax man awma jot yàlla dogal na xam naa tax maa loxate rek ba ma ñëw waaye man awma jot sax di wax ci yëf yi waaye jour yi ku mën a doon muy nga nekk nawetaan xaw ma nu ñu koy waxee nga bëgg a yéeg ba àgg ca kaw wala nga nekk international ba pare bëgg feneen fu gën a kawee yow jox ma sa tur yaay ma seetal la wax loolu leer nañ dinaa la wax ban yoon ngay jaar su ma la joxee garab génne loolu la sarax yi ngay génne bu soobee yàlla balaa mat un mois dana la dégg ci fu sori loolu moom maa ko garanti loolu moom amul benn problème bu fekkee joueur la wala lu ma ne maanaam lu mel ne mbëri yi ngay gis nii maanaam dama ci am lu bari di ko gis fi ñu toll nii suba bu amoon maanaam ñuy bëre soo bëggee xam maanaam kii daan woo ma ci suuf
waaye du ma ko wax ci kaw nag mais ma naa ne di way daan te loolu Balla Gaye ak kii Tafatine kii jàll bari ki dem def na ko benn waaye wax na ma ne ma 5000 ne ma seetal ma ne ko joxe 10 000 mu ne ma 5000 laa man xam nga mujj na man léegi bu fekkee dama cee teg 50 000 ne daa am ku waxal teg 50 000 ma ne ko Balla Gaye mooy daan yaa ngi dégg mu ne moom dinaa dugal ma ne ko may naa la seet gi te boobu mi ngi ma fekk ma toog ay client aw ma jot googu waaye yàlla xam na dama koy seet fii ma taxaw gis ko dégg nga loolu moom bu dee mbër boo bëggee mu xam mu daan wala moom mu bëgg am ndam ku mën a doon ci sa liggéey wala football la wala lu mën a doon yow woo ma man yàlla dogal na uma jot ñi may xaare ñi ci buntu kër bi jërëjëf Serigne Ibrahima Sarr Cheikh Ibrahima Sarr borom Jazaaka borom rawxaani ak jinne yi suñ man damaa namm jinne lool gëj nga maa wan jinne de waaw bala neexee bala ngaa def moom la ko man de xanaa bu dul woon internet yi seetaan xanaa ragal de wala sama caméra yi ndax ñaare gis génn leen du yomb de waaw nag dañuy nekk man à tout le temps nag lu ci bari dañuy nekk man même bi may seetee nit mu toogee nii sax bu ma bëñu loon mu ragal ma wan ko waaye du ma ko def parce que loolu taxu ko fee ñëw yooyu man la concerné li ma la wax sànq rek bari na lu may def ñoo ma koy wan nit dana ñëw toog ak man guddi dem ñu wax ma ay mbiram carrément ma xëy na ko yow nanga mën a teew loolu moom du lu ñuy débat loolu moom lu weesu la sëñ bi ma leeral mbokk ñuy seetaan que ni woo naa la ba sonn nag pour nga accordel ma lii wax dëgg yàlla waaye jàpp naa ne du promotion boo xam ne dañ leen koy defal waaye luñ xam ci ñoom la muy lu wér ñu bokk fu leer fu wóor bokk ci kër kilifa goo xam ne ñun xam nañ leen jëflante nañu ak ñoom ak ay kilifa yoo xam ne boole nañ leen ñu jëflante ak ñoom waaye boo gisee ñun ñuy sawar di leen wane yéen ñun dañoo bëgg fu ak njariñ nekk rek ñu wane ko ndax sëriñ lu dañoo bari te faw yéen ñi nga xamante ni yéenay borom istixaar gu leer gi yéenay borom asraar bu leer bi seet gu wér gi te wóor borom faj gi nga xamante ne si suñ borom mu ngi leen ci defal kattan ñu leen di wane pour ñeneen ñi nga xamante ne si ñi ngi mbubboo sëriñ te duñ ay sëriñ ñu mën leen a xàmmee sëriñ ba lan ngay wax ci loolu. waaw loolu li ma ci gën a metti benn affaire la mooy ñëpp dañuy ñëw toog man client yi ma am ñëpp bu ñëwee balaa wax jee commencé danaan sëriñ bi jaar naa ci ñaari nit wala ñett nit te li may sama maanaam li may fajuwut looloo ma gën a metti yëf yi sëriñ bi ku mënu na nga bàyyi loolu la yàlla def maanaam man sama liggéey loolu rek mooy sama problème maanaam nit day ñëw man de sëriñ bi jaar naa ci ñett wala ñeent waaye néeg lii daal mooy sama problème waaye gisuma ci dara man sax damaa découragé woon ba ne du ma wax ak kenn loolu boobaa sama xol bi maanaam day fudd ndax man daanaka kooku donte agsi na ci man waaye comme ñëw na ci man rek daanaka mën na ma cee laaxaale wala laaxaale ci keneen xam-xam wàllum ñaan xam-xam a koy def secret yu wér te wóor moo koy def wala nga am rab ak junne ñu lay joxe tegtal man fii may wax nii maanaam tegtal am xaalis sax xam naa ko yàlla xam na ko junne yi sax wër na Sëñ Tuubaa am na benn jour ñu jox ma tegtal loo xam xaalis te boobu màggalu saxaar guddi laaj leen ko ñu jox ma tegtal te tegtal bi ñax maanaam ñax sax bokk na ci li ma la wax nii loolu lu ma téye la loolu maay seen kilifa ndax wirde yi ma yor di ko wirde maanaam rab bi ay junne yëpp maay seen kilifa dégg nga te fi ne rab maanaam junne dafa bëgg kuy yëngu ci yooyu man wirde yi ma yor maanaam bu ma fanaanee ci dëkk bu xamee ne xaw naa gën Tuuba maanaam diggante boobu bu amee rab ak junne ñoom ñëpp dañ may seeti ci guddi gi te loolu maanaam wirde bi may yor la fu ma leen yor maanaam da nga leen di noot dañuy bëgg jëflante yi ndax fi ne jinne moo fi gën a bëgg relation fi doon xam nga loolu maanaam xarit nii moo gën a bëgg ni nga amee maanaam maanaam nit nii mu nekk sa xarit jinne moo gën a bëgg a nekk xaritu nit ki parce que relation la bëgg dégg nga loolu moom mooy yaa ci teg tànk waaw jërëjëf Cheikh Ibrahima Sarr borom Jazaaka bala ñoo wàcce kàddu gi foofu rek sëñ bi nopp yëngal na kër yu bari ku nekk ngi génn naan nopp sëñ bi ndax day defar nopp loolu kay ci lu leer nopp kay xam nga li wax sànq li ñu def lépp mënuñoo toog fi di ko wax yow kay yaay am sam xel xam na yow am nga jàngoro maanaam am nga soxla rek bu mën a doon yow kay dama la bëgg a tënkal mbir mi lépp loo xam ne xalima da koy def maanaam bind ñaan da koy def daa la wax de sax mu nekk sa xalaat woo ma looloo gën a tënk yëf yi bu bépp maanaam bépp domaine bu mën a doon te maanaam xalima di ko def rek yow woo ma loolu dañ koy liggéey nopp googu nga wax noonu dañ koy def ci maanaam une semaine dañ koy def képp ko xamee ne da ngay bëgg soxna maanaam wax ak nit ba mu d'accord nga ne salaamaaleykum ay parents wala ay mbokk yéen ñeen ñi commencé lànk wala nga nekk sa borom kër ngeen xuloo subaa ngoon te xamoo lu ko waral dégg ngeen di juyee subaa ngoon wala nga nekk sa soxna ngeen juyee subaa ngoon xamoo lu ko waral wala mu dëgër bopp nopp dañ koy noot ba mu ne nuut bu dee waa kër gi dañ laay xeex wala ñu tong-tongal la ba nga génn kër gi maanaam jaxasal ak sa borom kër ba mu wàcce la wala nga dem seen kër toog nga bëgg a dellu yow jox ma seen tur nga xool loolu moom nee naa la lépp lu ñaan di def lépp lu xalima di def laa wax de yow woo ma looloo gën a gaaw li may def lépp mënu ma toog fi di ko wax ñoo ko déggandoo Cheikh Ibrahima Sarr Jazaaka la borom jinne yeeg rawaxaan yi
képp koo xam ne rek am nga lu la jaaxal wala am nga loo bëgg rek woo ko ci numéro bii di 77 584 11 82 wala ci 76 584 11 82 borom jinne ak rawxaani lañ dalaloon tey sëriñ bi lan ngay tàggatoo ak ban message ngay lancé bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. waaw message bi may lancé mooy di leen jaajëfal yi ñëpp di jaajëfal mboolem ñi nga xamee ne samay client lañ bitim réew biir réew mi ak fu mën a doon rek ñu ngi lay jaajëfal di la xamal ne mbir yi moom xëy na du ñàkk ndax nit mën a toll fu gën a sore ci Sénégal am jaaxle bu xamee ne du xam ko war a fajal loolu mooy dugal maanaam nga loqati ñu ba ñuy wax ak nit ñi ngir maanaam bëgg ñëpp jot dimbali nit ñi rek dañ ci jublu dégg nga looloo tax waaye ñun amuñu jot loolu la yàlla def suñ téléphone bii dañ koy fay sax bi ñuy wax ndax téléphone moom par téeméeri appel par jour dañ koy jot ëpp na loolu waaye boo gisee def ko nit ak maanaam borom xam-xam ak maanaam borom alal ñooy am responsabilité lañ am boo yàlla bu la cëralee maanaam bu ko xamee ne benn paan moo la doy mu jox la fukki paan war ngaa am sa xel na yow mi yàlla da laa séddaleloo waaye fukki paan yëpp maanaam taxoo koo jóg mu loolu mooy borom xam-xam borom xam-xam bu amee xam-xam ci dimbaliwu ci jaamu yàlla yi yaa wax de ba liggéey suñu borom da koy laaj borom alal tamit bu amee alal te dimbaliwu ci jaamu yàlla yi bu ëllëgee suñ borom da koy laaj léegi nag ñaar ñooñu nañ xellu man fas naa yéene sama xam-xam bii ma yàlla sol ak li ma jàng gëstu ko dinaa ci dimbale képp ku ma ci mën a dimbale te yàlla tax incha allah yaa ngi déglu képp ku xamee ne nag maanaam ma lay dénk yor nga alal te alal moom seytaane da ciy laxasu maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali doomu aadama yi borom alal yi te xam ne alal moom moo mën a dugal nit àjjana borom àjjana alal moo mën a dugal borom àjjana de waaye moo mën a dugal maanaam borom safara borom xam-xam tamit sa xam-xam moo la mën a dugal àjjana sa xam-xam bi tamit moo la mën a dugal safara xam lu tax mooy boo defee yore xam-xam di ci dimbale yàlla maanaam jaamu yàlla te yàlla tax ah suñ borom dana la bindal yiw te yiw ko ko bari le maanaam sa yiw bu gën a bari sa bàkkaar rek man nga dugg àjjana borom xam-xam tamit bu yore alal di ci dimbale jaamu yàlla yi maanaam sa yiw bu gën a bari sa bàkkaar suñ borom maanaam dugal àjjana ndax amal xiyaam moom kon a xam na ne peese la balance yi ngay gis ci tribunal bi nga gis ñu affiché ko ñu ne balance mooy yemale loolu tegtalu yow ma xiyaam la yow ma xiyaam suñu borom balance la yor ñaar lay def muy sa jëf ju baax sa jëf ju bon lay teg jëf ju baax ji bu maanaam bu dooree balance mu wàcc rek yow texe maanaam sa mbir baax na waaye looyu sàggan ba sa maanaam balance bi bakkaar bi maanaam wat jëf ju baax ji yow amoo problème kon adduna bi loolu rek moo ñu fi indi nañuy dimbale nit ñi te yàlla tax muy borom xam-xam muy borom alal wala sa xel mu rafet nga jàppale ci nit ki loolu daal lañ amoon ci duñ ci wax dañ ci war a wax bari na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëfati Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka ki nga xam ne mooy xaritu jinne yeeg rawxaan yi mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jox dig daje ëllëg ci yeneeni jamono ci beneen émission bii di listixaar sant nañ ko gërëm ko bu baax a baax di ko bége moom Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka mi nga xam ne accordé nañu lii ci boppam ngir yombuñu ko woon wax dëgg yàlla te it kaa yu baree bari fekk nañ leen fi sëriñ bi di leen xaarloo waaye ndax lii day sunub sëriñ ñu yàlla boole ñu looloo waral mu may ñu lii waaye ñu ngi lay sant nag bu baax ñu ngi lay ci sant bu baax di la gërëm li leen jox dig daje ëllëg ci beneen këru borom xam-xam boo xam ne day yëngu ci wàllu ñaan ak li nga xamante ne si mooy faj wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. مدادي وأقلامي لكم عام جيشش سرورا عظيما لانتهاء عام بكسصي